seen émission njariñu tarbiya ci tolluwaay jamono ngeen ci ànd ak Serigne Abo Gueye moom Serigne Saliou ci seen groupe Khelcom communication ci Facebook wala YouTube bu leen fàtte abonné ci seen site groupe Khelcom communication. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen site bii di groupe Khelcom communication tey jii ñu ñëwoon fii ci Serigne Abo Gueye moom Serigne Salih fekk ko fii ci daaraam jii di Daaru Tansil fas yéene def ak moom seen émission boobu yi nga xam ne mooy njariñul tërbiya ci tolluwaay jamono Serigne Abo Gueye bala mu ñoo dikkal ci njariñul tërbiya ci tolluwaay jamono bëgg nañ moo indil ñu lenn ci dunduk njëlbeenuk Serigne Salih ci tàmbalik yaram Serigne Saliou ak yaatuk dënnam Serigne Saliou ak xajoom Serigne Saliou ak yërmandeem ngir bëgg a jariñ nit ñi waaye Serigne Saliou moomee nag képp ko xam nga am nga taw feexi jariñu ci moom li nga xam ne moo di njariñ te ne ci yow nan ngay xamee ne am nga ko ba mën a jariñ sa bopp waaye nan ngay mën a jariñe société bi ci loolu rek ngay wër naa jariñu naa ñuy doog a xam ne jariñu nga kon bu ko defee Serigne Abo bisimilah. asalaamaaleykum sëñ Abdoulaye Dia ñu ngi àndal maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di jokk bokk iradatu gi ak bokk lislaam gi xam naa yéen ngi fii dóori ñëw di wax lu mel li laaj lu mel ni lii ngay wax waaye jortu naa ni wax naa ci ba yoon yu bari ci yenn yi ay rajo la yenn yi ay image la yenn yi ci télé bi la day toll nag ni ginnaaw nafar gi ak wax gi waxtu woon lu bees mën na cee bàyyeeku wala fàttaliku jërut bañ a waxaat waaye kon dama lay wax ne la boo demee ci band yi ma ci daa def da nga ci fekk lu doyee jàpp ni ma man mënu xawma lépp sax bay wax lépp te li ma ci xamit mënumaa toog fi benn barab wax ko waaye Serigne Saliou daal moom ci misaal béru wut di jëmm ju am indépendance am lu mu fent di ca woo ay nit di ca dox loolu amut ci Serigne Saliou amut ci ñu mbokkal baay amut ci seex yoonu murit maanaam yarub tërbiya dafay cosaanul yoonu murit boo demee ci téere Serigne Bassirou Mbacké yi ak Serigne Mat Lamin Jóob Dagana dangay fekk ñu ni la sëñ bu mag bi bàyyam làqoo ba ca déwén sa dafa dajale ña fa nekkan di jàng te booba moo yor daara ja ndax moom aw na Sëñ Tuubaa aw na baayam ab diir yor daara ji mel na moom nga xam ni ñi baayam yor ñëpp ciy donga Sëñ Tuubaa leen di jàngal ñuy tëral lu xam-xam moo leen koy tëralal bi baayam làqoo daa wéyal loola lu toll ci at ak genn wàll defe naa wala at daal di xëy ni nag ñëpp daje dama leen a soxla ñu defee ne lu ne lay wax njàng li nu woowee nag amoon na barke amoon na njariñ waaye daanaka rek nañu daa jàngalee ba loola la woon mooy di leen jàngal ñu lay demee alarba ba way yu Sëñ Tuubaa way Cheikh Ibrahima Sarr jasaaka doxal ko bi yónni lu bés àllarba bi ci la ko toppee maanaam way jasaaka yi mooy jiitu woote yoonu murit xam nga kon booba ñiy jàng si ab sart la ñuy jànge nga nangu sart bi doo leen yónni doo leen bayloo bu àllarbaa nag ñu ne la loo bëgg ñu defee ko koy daggi xeer koy jeexaati koy ajum néeg sëñ bi nag jow bu mu leen woo ñu defee ne tërali li njàng bi lay waaye dani jàng nii ak xam ak tëralu ak laaje masala comme fi bàyyi jógal ñibbi wala nga dem wëri ku xeetoo ku man li ngay def lu tax xeetoog li ngay dox koo xam nag ni li ma bëgg nga bëgg aman araada maa arat naa fa leesir bi sayri naa maanaam koo xam ni li ma bëggal saa bopp jóg dox jëm ca nga bëgg dara
laxasaayul topp ci sama ginnaaw ànd ak man ci sama noo taaxatan mooy lu ma def lu rek nga ba ko ca nu ma ko doxee nga ànd ci ñooñee ànd nag Sëriñ Tuubaa ca loolee nag mooy mission bi wéy ba léegi nag ku ne Sëriñ Tuubaa da laa digal na nga tey yelu léegi àttan lépp bu dee tool na nga ca bay léegi àttan lépp ñii dañ koy def ci jàngale alxuraan ak xam-xam ñii di ko def ci mënuñoo tërbiyewu mënuñoo jàng ñuy defi daayira di yóbbu ñii di ko def ci setal ñii di ko def ci buub ñii di ko def ci dimbali daara yi ñii di ko def ci jàng xasida ku nekk ak na nga yaakaar waaye nag ña Sëñ Tuubaa digal moom nga xam ne da leen a jur ak ñam yar ñoom dañoo am ay donga mu digal leen kenn ku ci ne ni mu la yare wan nga wuti fu yaatu toog fa di def loolee mu defan ci yow ca ñooñee la yaakaar loolu moom la digaleen Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallu ak ña yaroo fa moom ci ak nekkam loolu la batale itam maasu Sëñ Saaliwu gi ñëw màgg ginnaawam Cheikh sépp itam loolu la defan ci ñoom dëkk yoonu murid yi ngay dégg yëpp kenn ku ci ne la laa tax a samp dëkk ba du wut ay rendement yu mbay du wut ak siiw du wut ay indépendance maanaam li la Sëñ Tuubaa wax moom nga diglu dala ne lii ma def ci yow demal ba wuti barab bu wéet boo sañe ne nga toog fa ku la koo jur wala mu doy loola doxale la sama diggante ak moom ngay def ci moom lu mel ni lii ma def ci yow Sëñ Saaliwu nag boobee mu xamee loolu moo waral bi mu jàngee am njàngam mi ngi àgg ci fukki atam ak juróom benn fukki atam ak juróom-ñaar ci la tàmbali fi mu doon jànge nga xam ne fi la mujj jànge muy ay numaan jaxate ak mbaakol googu fa la njëkkat dogloo aw lew ànd ak Sëñ Mor Njaay mi nga xam ne moo yoroon yaa gay Ture ak Sëñ Mataar Jaw mi jur doonoon waajuru Sëñ Mustafaa Jaw ak yeneeni donga yu ndaw ndawaan yoo xam ne maanaam ba muy dem mbaakol di jàngi di leen yóbbaale maanaam lew woowee ñooñee ñoo ko bay ànd ak moom mu doon ay àndaar mu boole ko bay sëb ñu nangu boo demee ci band yooyu may def da nga fekk mu loola na ca waaye boobee itam la daal di xam ne ginnaaw Sëñ Tuubaa moo leen digal lii ñoom ñëpp la ñu daa def ba fi Sëñ Tuubaa ne moom ci lay ne ndax Sëñ Fallu Mbàkke ñoom ñoo ñu ko magan ak ay Sëñ Muusaa ku ca mas a bay dangay dem ni sëñ mbay ma yëwén na toog diglu ko maam Thierno Ibrahima mi noonu la daa def Sëñ Mbënd mi noonu la daa def Cheikh Issa Diène noonu la daa def waaye bay nii di ko lekk amutoon dangay xam ne dongo yi moomoo leen Sëñ Tuubaa la boole ak ñoom su ngeen àndee liggéey bàggal dangay dem ba fa ci Sëñ Tuubaa jëbbali ji booy dem nag doo yóbbu mbay mi dangay dem ni ko liggéey yu ren ba de yëwén na mën la lu ngeen am nga ne ko sàq yi de nangam la gerte ga it nanga xëy na koo nattan ci ay faxa nangam la moo wax la nam bëgg ko ne doxale wala mun la toog ci diglu sama ndigal daa nga gis ku demee ni maam Cerno sàq yi mu bay dana am yetti at yoo xam ne sàq yi jeexagut ndax du ko dundee te sëñ waxu ko dama koy def léeg-léeg mu ne ko bojjal sàq yi lu toll nangam indi wala mu ne ko jox ko waa tund bi wala moo boole naa la diw mayal ma ko mu sàq li des ci seex si noonu lañu leen Sëñ Saaliwu nag boobee mu ñëwee toll ci mbay te fekk baayam dem la daay tàmbali lu ca ñoree it mu daa def ñëw fa mu fekk baayam daa fa toog ku fa toog mu jox la loola la tàmbali ci Cheikh Moustapha boole ko fas bu baax bu mu am def ci la ko puloox bu ñor mu def ci la ne waaye dëkk yu ci bari nag dañoo gent ndax booba da doon doglu rek ba mu ca jógee fi ñuy wax neexaan la dem fii la soxna ma li muy gënee àddina foofu defe naa du sori 1932 moom la ñuy woowee lumbal seyal ñu mujj a xam mujj gi ñoo koy woowee lumbal seyal waaye benn sañ ci bee bay na fa mbay mu yu nangu yoo xam ne ànd naag lakk puloox waa kër si mat sekk taq yii am na ci ñoo xam ne moom lañ wala réente leen ñoo ko tegtalan fa fu mu dem fa ginnaaw bi fekk na moom mbuur ci xese yi ngay dégg si mënu saa joxoon ko kër ga daam ay jamono nag mu jógee mbuur googu jëm si kees waru fas romb got dal fa yendu fa ba muy gont mu gaaral leen ndax mënuñu koo dalal wutal ko fi ay tool ngir mu am fu mu ne ci xese yu gudd maami góor yi jéey ñoom ñii ak kii gone gi kii suñu mëndoy saar ñoom maas googu ak xeetu baay balla ja ma fa ne njaay yooyee ñoo ko njëkk a jox lu mu am
am ca ñu sempi seen néeg ni ko man mën naa sëñ bi daal di dox àggale ji aw yoonam ba dëppaat dikk wax fa mu bëgg a def kër ga ñu def ko fa kër googu nag moom ak ci Sëñ Saaliwu moom fi mu ne yooyu dund am na ay sann am na ay neexaan googu am na feneen waaye yëpp daa gent ndax fu mu ci toxoo da koo delloo seeni waroom waaye got daal fa la njëkk amee suuf su libre soo xam ne ba fii ma toog moom suuf sa ñu piqueté ko mu am fa kër muy dund ba léegi loolu nag boo koy seet mooy fukkeelu atam ak juróom-ñett maanaam bi muy sañ ci got mooy fukkeelu atam ak juróom-ñett kon jom jegay laaj feeñ na foofu fukki at ak juróom-ñett ku ci toll mën a taxawal loo xam ne ba fii ma toog géntagut te kenn dimbaliwule ci loolu yombut waaye jom jooju nag ñi suñ Tuubaa jur ñëpp ñoo bokkan loolu ay ndindeeg ay xosna ma abak dëkk yooyu ngay dégg yëpp kenn ku ci ne ci jom nga ko toj waaye wutu woo mayan ndax daa woo lépp gouvernement bi daa woo dajalaatu daa woo woote naa kaay leen dimbali ma taxawal dara da nga yor sa positif boobu wër ba gis foo mën a ne nga fexe ba man faa ne jikko ju rafet ji mu yor nag moo téye loolu jikko ju rafet jooju moo waral fu mu mës a def daara bala fa am ñaari at waa dëkk ba dajalee doom yi fa amagul sëriñ jébbal ko xabaan googu suñ mat Lamin Njaay bàyyi suñu fa yaay xewar am na fay tool yoo xam ne fa la ko suñu fa la fekk maam Thierno Ibra Faty am na fay tool ba am na ñu wax ne suñu si xëy fa la gënee àddina waa Njenne Seex Isaa Jenn am na fay tool waa kër suñu mëndu mi am nañ fay tool te ñii ñëpp kenn ko ci ne bagage yi suñu Tuubaa nga yor te Sëñ Saaliwu ba mu fay ñëw ñii mën a wax kenn ku ci ne sab taawam ak Sëñ Saaliwu nga xam ne ña gor suuf sa yor bagage yi suñu Tuubaa yor ak defaru ba am fa mbooloo mën nañoo jur Sëñ Saaliwu jikkoom ju rafet jooju moo waral ñu ñëpp dajalawaat fab seeni doom jëbbal ko suuf sa génn ci tuxu ba ko suuf sa loolu joma ngi ci waaye jikko ji moom lañ xool ba xam ni kii kat Sëñ Tuubaa da koo ëppi at waaye lañ gisan ca Sëñ Tuubaa ba di ko topp gisuñu ca dara lu wuteeg liñ gis ci Sëñ Saaliwu ci ngor ga mën a boot ga mën a suturaale ga mën a jàmmale ga xajoo ga lori nit ñi attan lu ne te du nettali te du la soxlaal dara te fu mu fekk aajo faj ko wala ma ànd ak yow ba lam te mën nga xam ne def na ko kon loolu xamee nañ ci ni jom mooy tax a taxawal dara waaye jikko ju rafet moo ko fay ba ndax li la ko xamal mooy chef de canton yëpp seeni kër ràpp na président yi seen mbootaay jeex na amuñu ci Sénégal am pénc déggatoo ku leen waxtaane amuñu fenn autonomie te ñoo yoran mbooloo yi Cilmaxa ak Kayal yooyu ay dëkk ceddo la yoo xam ne fecc tëgg yooyu yàgg na fa waaye fii ma toog benn palmarès boo leen mën a nettali amut lu ko def am nañ jom yi sañ ci dara waaye bàyyiwuñ fi jikko ju ko téye te nit ñi jikko jooju buñ gisee ju gën ji nga yor dañuy tuxut dem fekke ko yoonu murit looloo ko tax agsi fii mu agsi waaye du ay kalan ak i xaatim maa leen ku ne la tax a topp Sëñ Tuubaa yaa xool ba xam ne li mu yor a gën li nga yor nga ñëw mu nangu la loo xam ne bii boo wëree addina ba mu daj li fekk ñëwoo fi Sëñ Tuubaa doo gis ko la ko nangul du la tooñ boo ko tooñee mu baal la du la weer du nettali sa secret te du la sànq lu mu la loo ko wax ci mbirum addina yoon moom lay jaarale boo ca jaaree réussir loo ko laaj sa digganteeg sa borom boo ca jaaree daal di xam ci yàlla léegi loo xam ne bii ba ngay judd xamoo ko woon loolu nag moom mooy jikko ji Sëñ Saaliwu yaroon loolu nag ci la jaaree ba suuf sa xat ci moom mu dem xabaan googu mën a wax suuf sa xat Sëñ Ibra njurul mii gaaral ko njurul fekk njurul suufu Sëñ Moodu Xari Pëf dee Sëñ Moodu Xari Pëf di mooy maami Sëñ Moxtaarum Sëñ Abdoulahi borom dër bi moo jur ndeyam léegi nag Sëñ Moodu Xari moomu suuf si mu fi bàyyi dafa bari boo génnee Daaru Rahmaan tuuti rek gu Sëñ Abdoulahi borom dër bi ba ngay àgg toll Sëñ Moodu Musaa yi te bay Sëñ Seex Gaynde Fatma yi te bay laa lépp gërëm Sëñ Moodu Xari ñoom nag doom yi mu fi bàyyi dañoo bëri wut ñu séddoo woon suuf si Sëñ Ibra moom mu nag dimbali réew Sëñ Saaliwu ne ko man mën naa laa dogal moo laa dafay ñëw mu dogal ko la mu ko mën a dogal ba ca yàgg waa guy mbaam ak kii nuñ koy waxeeti ñoo ñëwoon ci suñu penku tuuti dogal ko lañ ko mën a dogal ba ca yàgg waa ñu ngeen gëjaa ji dogal ko lañ ko mën a dogal lenn li pëli ko mooman Sëñ Saaliwu ñëw ñu jox ko tuxu ba ca yàgg waa Mbeerañ tuxu ñëw Tuubaa jox ko suuf sa ba njurul toll nii mu toll waaye ba tey jikko ji rek fi la jaaree nag jàll fekk njàpp na la jëkk loolu
jàpp na 57 la ko defoon waaye da koo gentalaat ba ci yàgg mu sanc njurul ba ci yàgg mu delluwaat fa ci jamonoy 75 ci loolu la jaare ba sanc Lagan jaar ci sanc Ndoka jaar ci sanc Ñaaru yii ma la wax yëpp amagu ci bu gent benn bu ci ne day dem ba xam ne mbooloo mi xëyut fii suuf si jeex na mu dogluwaan waaye nag mosul defal dogluwaan ci chef de canton wala buurub addina wala président daa nekk ci loolu rek nekk ci loolu fu mu dem defab teen defab naanukaay amul nag benn yitte bu dul ñooñu nga xam ne moom lañ ko tuddee ak ñoo ko doyloo ba jëbbalu ci moom jox ko seen bopp mu fexe ba yéegal leen ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ba mu fi bàyyi woon ba ku ca am jom topp Sëriñ Saaliw ni mu la digalee nga toppee ko ni foo fekk ku ñu ne Sëriñ Tuubaa ko yar di ngeen mën a ànd ndax lu mu sukkit ñeme nga caa sukk boo ko wóor ma loon ngir yaat du feeñ ca xam-xam ba du feeñ ci nite ga du feeñ ca yarin wa du feeñ ca waxin wa du feeñ ci xàmmee gi te li ma wax mboolem ko xam yarab Sëriñ Tuubaa bu diggee ni maa ko xam ne wax naa dëgg ndax ñim yar rek fi mu ne ñoo yor diini yi 100% doo jaxasoog bu doo lekk alalam te koo yar kenn du ca xebet dara ñim yar kenn mënu leen ci terewul nag ñeneen ñi yar it la ñuy yar baax na damaa reconnaître ki tax ngay wax waaye gën la wut si Modou Moussa gën la wut si Alaaji Fallu waaw benn liggéey bi waaw loolu nag ci la jaar ba bi muy am juróom-ñaari fukki at ak juróom diggante bii amu fi benn yitte bu dul donga bi buñ ko jox ak suuf sum toog yar ko kenn ku mën a taw fii nii juróom-ñaari fukki at ak juróom yi Sëriñ Saaliw am doon xalifa xam na maag moom gën a bëgg gudul suuf soo xam ne mën na faa teg ay gone ak gone gam fay teg mu fexe ba mu baax Sëriñ Saaliw amu ko soxlawul këru Tuubaa soxlawul ay terrasse soxlawul dara tabax yi tabax yëpp ci xaalisu boppam ci daara yi da ko tabax këram gii tabax boo fa gis Sëriñ Laata ko fi def ndax li féetee sowu Sëriñ Laata ci dëkkan foofu ñuy dalal gan ña Sëriñ Laata ko fi bàyyi ci la waa kër Sëriñ Laata ñi dëkkan terrasse yee ay Sëriñ Béthio daa dal ba mu amagul kër jamonoy màggal gi te ñu ko wax terrasse Sëriñ Laata ko fi bàyyi moom bi mu koy may kër gi la ci Allah la bokk waaye Sëriñ Saaliw defu ko biir këram gii sëñ bi dem na ba ci 1986 soxna Mati amul tabax bu mu dëkk soxna Xadi amu ko am ndon lañuy saañ sëñ bi ay yéen la yor benn néeg la yor bu baax bu mën a denc bagage sëñ Mati Jóob Badar Sëriñ Laata ko yebal digal ko mu def ko fa mooy néeg bu mag boobu nga xam ni moo jàkkaarloo mbaarum nuyookaay bi nga xam ne ci la sëñ bay jógee wuti néeg mbaarum nuyookaay bi sëñ Mati Jóob Badar Sëriñ Laata ko fa def la terrasse yi ci bunt bi sëñ Moodu Aminta Fall la ko fi def muy juróom-ñetti néeg ya nga xam ne ñeenti néeg yee daay ubbeegi yii ak wana ànd ak moom ak yi ko féete soowu loolu itam ci 86 la ko Sëriñ Laata digal mu def ko ne sëñ Mati Jóob Badar bi moom jiitu na loolu defe naa jamono 80 jàpp 81 ko fa doon kon loolu mooy dëggal ni Sëriñ Saaliw mustaam gën bëgg guddut tool bi mu war a bayal Sëriñ Tuubaa bu bëriwut it dana ci def jomam ak yitteem ba mu jag rawatina nag bi nga xamee ni jikkoom jooju may na ko mu bari ndax koo xam ni sa fukki at ak juróom-ñett nga samp daara ba am juróom-ñaar fukki at ak juróom ñi nga njëkk a yar ci sa fukki at ak juróom-ñett mën a ànd ak ñi nga mujj a yar ci juróom-ñaar fukki at ak juróom te kenn mënu ci ne morom maa gañee sëñ bi ci morom maa gañee morom ma ci sëñ bi mbaa boog yitte yi kookaa waaye du ci ni ko sëñ bi xajoo du ci màggat gi du ci ne samay at daa bari du ci ne damay tàmbalee galfan du ci dara mosuñoo boolee kenn mosuñoo wutal représentant mosuñoo booleeg doomam mosuñoo jaxas mosuñoo wan ni mag ñi mën nañ leen a yor na leen mag ñi yor man ma noppalu ñoom njëkk a yar nam daa jaxasoo ak ñoom di fanaanoo ak ñoom di leen ligganti di léeg-léeg sax mu ni nii bëtum nit naa ko mbaa dangaa xillin wala mu ni nii ne la maa dara jam léeg-léeg mu jekki-jekki ne gone gee téyeen koo xool ba xam nuru na ma ko xoy buy joxe sër mooy nat mu ñëpp ku ne jël li nga bëgg jën yu baax yu ko nit jox mu ni yóbbul ca daara ja naw bu baax bu ko nit jox mu ni yóbbul ca daara ja lu waay baax le muy siim laal muy keneen loo ko jox ci barkeelu mu ni yóbbul ca daara ja loolu ba muy door a am fukki at ak juróom-ñett ba ni mu amee juróom-ñaar fukki at ak juróom soppiku jenn daaraam géntut jenn daaraam manqué wuti nit mu door a doon xalifa nag door a cee dolli ay xelkoom ak yu mel noonu
nga xam ne bi mu doonagul xalifa fukki daara ak ñaar yëpp partagé wu kenn ku ne yor ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett mu di leen dundal saytu leen 100% wuutu sa baay ci yow ci war naas dundal faj dëkkoo wuutu yàlla ci yow ci xamal la yàlla xamal la yoon wa teg la ca gunge la dina may tola pakk yi ba noppi man laa muñal nag nga xam ne loo jadd tey na ngoo toog muy yaakaar ne lu mu yàgg-yàgg li mu bëgg dina ko am foo yam yaa faa yemale sa bopp comme mos a jógee ci dara yi te yeewuñ la yaa toog fi barab xam ne yaa tooñ sa bopp waaye sëñ bi tooñu la loolu mooy li nga xam ne moom nga doon wax ci kii bi waaw. jërëjëf Serigne Abo Gueye ci saraay am na solo tubaarkàlla macha allah ci diggante Serigne Saalix ak njëlbeenam ci tàmbulik yaram coono yi nga xam ne daj na ko waaye jom ji ak fit wi ndimbal li nga xam ne yàlla may na ko ba mu jëriñ nit ki kon xam naa bu ñu doon ñëw ci suñu beneen laaj dañuy ñëw ci laaj bi nga xam ne day mel ni kon jëmmi tërbiye lu ko indi ci lislaam ak it lu waral ñu koy def ba ñi nga xam ne dugg nañ ci ñu war cee góorgóorlu ak ñi nga xam ne bëgg nañ caa jëm ñu mën cee yóbbu seen i doom ban mën a jëriñu. waaw li ma la waxoon léegi rek daanaka mooy li ki ne maanaam tërbiye mooy lan maanaam tërbiye wu mooy lan wax naa ko ci ay yoon yoo xam ne bii ay nit da ko sàkku ngir ma leeral ko ci rajo yi ak yenn anam yi léegi lu wax ji du wuuteeg jooje benn bu soobee yàlla jenn wax ji rek loola mooy doomu aadama bi ko yàlla sàkkee jëlee ko indi ko ci àddina da ko booleeg maanaam yaramu doomu aadama ak ruu gi dañoo ànd sun borom nag wadde ruugu wu ay ayib yu baree bari yoo xam ne daa digal doomu aadama bu ñëwee ci àddina mu xeex ba dindi malaan yu ko muur ba ruugi leeru kese gi mu doon mu mën a communiquer ak leeru malawul laa sun borom nag daa forcé doomu aadama ci bala ngaa dil si àllaaxira na nga dindi bon yooyu sun borom nag maandu gi maandu moo waral mu yónni yonente yi waaye bi mu agsee nag ci diine lislaam nga xam ne mooy terminus bi mooy diine ju mujj ji mooy ji am njariñ mooy ji nga xam ne fii nu toll moo daj asamaan ak suuf nit ak jinne bokk ko boobu nag sun borom dafa wax ni huwa llazii ba'asa fil ummiyyiina rasuulan maanaam sun borom fekk na xeet woo xam ni ñuy jàng musu caane ñu xam musu caane mu yónni ci ñoom ab yonent yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim wa yu'allimuhumul kitaaba wal hikmata yatluu alayhim aayaatihi ji mooy li tegtal doomu aadama yi ni ñuy wéetale yàlla ak nuñ koy jaamoo ndax aayaatihi mooy indi loolu ñooy leeral lan mooy rubuubiyatu ak lan mooy ubuudiyatu tawhiid génn islaam génn insaan génn bu ponk yooyu génnee ba noppi nag defeenu loolu ba mu mën a jag mooy wa yu'allimuhumul kitaaba mooy xam-xamu sariya bii ngay jàng nga xam ne lu ne day am xudóot maanaam julli tisbaar ñeenti rakkaa yi doon waaye doo ko bëgg ba def ko juróom boo juumee nii nga koy defaree ab sëy nii lañ koy fase kuy labat jigéen nii nga ciy tabbee kuy jaay lii mooy sarti jaay wax xudóot yi wax ku ko jalgati lu la coy toppe wax ku féttéerlu nuñ koy yare ak ku weddi lu te war loolu mooy kitaaba mooy wu yoo xam ne moom kitaaba mooy xam-xamu sariya wala hikmata nag mooy xam-xamu xaqiiqa nga xam ni li nekkut ci téere yi wala bu ko nekkee nit ñi mënuñoo xam maanaama loolu mooy xam-xamu xaqiiqa kooku nag diisu ku tëralal ay téere ak dund la nga xam ni da ngay toppe rek maanaam ki ko am diisu ko roy laa jubloo wax maanaam ki am xikmatu bi day jëf waaye du sañ a woote day jëf mooy xeeti ma sóob mu jarat yii nga xam ni li ñuy def ak li yàlla bëgg ñoom ñu def ko ñoo ànd waaye mënu koo leeral ndax léeg-léeg day weddanteeg sariya ba noppi kooku itam li koy ñàkk mooy du sañ a woote loolu du sañ a woo nit ñi ni kaay yéen ànd ak man ci loolu mooy loolu xular ànde woon ak Moussa
fay ne tabaxante nii faraatas ala nii xan seen xataa wax lakka minu sikran maanaam lu mu def danga koy maandu loolu mooy xam-xam xaqiiqa wu isakkihim jooju nag ci diggante bi ayat yi wu isakkihim jooju loolu mooy tasfiyatul xulóob mooy lii nu ngay laaj nag mooy tarbiya nga xam ni nit ki mën nay julli di woor di def li mu war a def nuru ni li muy def ak li yàlla bëgg ku ko def ñoo ànd mel ni attey sariya yi xam na ko bu wóor loo ko ci laaj xam na ko waaye nag kiiraay yooyee nekkan ca wër ruuga ma nga ca nit ka te téere bi mënu koo dindi ndax téere bi moom bu ndox mi laabee nga jàpp ci wàccoon ak yow boo julee ñeenti rakkaa te juumoo wàccoon ak yow nga wóor ci heure dog ci heure wàccoon ak yow ngay takk soxna jaar ko ci yoon wàccoon ak yow léegi nag la nga jàpp ci sa xol ak na yàlla war a taxee ngay def li ngay def ak li ngay bàyyi yàlla képp war a tax loolee mooy wuy sa kiihim mooy tasfiyatul xulub loolu mooy buntub tërbiya borom xam-xam yi nag dañoo wuute nu ñu koy tudde waaye ñoo bokk luñ jubloo wax maanaam maqsad bi dëgg ñoo ko bokkale ñii dañ naat xam-xam tasawuf ñii di wax jihaadu nafsi waaye lenn lee loolu li koy dëggal mooy Seydina Muhammad dafa génnee ci benn xare bu metti daal ni jógee nañ nag ci jihaar ju ndaw ji noo ngi jëm nag ci jihaar ji mag ji ñu ne ko ñun ñu defee lii jihaar ji mag ji mu ne déedéet ndax lii bu ñu la rayee mu jeex boo rayee mu jeex jihaadu nafsi nag day ànd ak yow ba nga faatu mooy loolu nga dégg sëñ bi nag waxuwal la xam rie jihaadul akbaru kama bi xanum ataanal xabaru jihaar jooju nag yu ma la waxan léegi nga xam ni doomu aadama sun borom da ko nattoo mu wër ak ruum tam ma ko xeex ba mu fitti génn ci ñu tàggoo bu leen mënta rey mënu leen a yeewit dootuñu ko mën a lor Sëriñ Saalihu dafa ma masa wax maag Alaaji Moodu Maamun ñoom daal di ne am na ko masa laaj loolu suñ waa ne ko nit ki yan kiiraay moo dox diggam ak boromam ba mu mel ne àgg ci yàlla di koo të Sëriñ Saalihu nee na suñ tuwaa ne koo kayee mën ngaa jàng isaa jaaka la munaafiqoona mu ne ko waaw mu ne ko waxal mu ne isaa jaaka la munaafiqoona xaaloo nasadu sëñ ne ko doy na nasadu moo dox diggante nit ku nekk ak boromam noonu gi mooy nafsu mooy bakkan siin soo su ñuy tomb ñu ko wax asiinul moo jëmatu mooy saytaane xëy gi ci topp mooy xëwan mooy bànneex daal gi ci topp mooy dunyan mooy addina mu ne ko nag ñooñu yàlla daa dogal duñ dee dañuy ànd ak yow kay di xare yow na ngay def nag ba mucc ci mooy xare bi léegi loolu yomb naa xam ndax bu dee mbirum bakkan gis nga suñu borom wax ni la am inna nafsa la amaaratun bisooyi moom du jëmee borom fu ko amal njariñ du jëmee boppam fu ko amal njariñ kon kooku moom mooy too topp sa bakkan ci dara mooy xareem nga xam ne fu la sa bakkan jëmee nga jëm fa ca des màggal day jot sëñ bi ne na ngeen toog ci daara ji sa bakkan ni yow loo fiy def màggal gi Sëñ Tuubaa ko woote sëñ bi moomu ko dalaa bëgg a tardeel te yow xam nga ne boo ñëwee ca màggal gi di la laaj xalaat amoo na war ay amoo junni kenn du la siyaare kenn du la yónni nga wàcc fa tool yi na picc yi di ko yàq ak pël yi ak ruur yi waaye sa bakkan na la digal rek nga yaraal caméra yi topp ko ak ceetaan yi loolu ñàkk na bakkan a koy technique dañoo bëgg nag nga xareek sa bakkan ba fu ñu la diggante nga nangu faa dee loolu mooy laamaratun bi sooy siin si jëmm yéen ñi ñëpp wolof bu ne xam na ni ku ñu la ni muslu ko moo la man maanaam ku ñu la ni moytu ko xam nañ ni moom du sa morom sun borom moo ne fasta'iz billahi mina seytaani rajim danay doomu aadama muslul seytaane ku ñu la ni moytu ko te muslu ko kay xam nañ ni moo la man loolu kon tegtal la ci ni nu ñu koy waxeeti xareek moom mat nam liggéey te li ko tax a matub liggéey moo bakkan dañoo bokk point yi ñuy songi nit ndax bakkan bi ci sëñ wax yéen ñëpp dégg ngeen ko wéy ana naf sanaamat boola xalaali bay taatin maq boola léfu birahatin bakkan moom lànk la baaxoo li ngay digle lu mu yomb taxaw toog fii jàng benn mu wax yi bu li muy yomb dem seetaane ñaari mbir moo ko gënal gone yi ñaari mbiri làmb yoo xam ne bii yow ku ca gañe du la ca jox dara wala débat yoo xam ne bii ay werante lay loon politicien bii daa bëgg a tëj bee
kee loo ca xam tëpp internet bi tëpp audio yi te yow loola toog fi benn barab képp wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo gën a yomb wala nga jàng benn muqaddimaat wala nga jàng faleex ak naasi jigéen ñi da nga ciy gis koo xam ni day liggéey alal ju ko lew man ko teg ci loxol borom këram ni ko def naa ko addiyee ñaanal sama doom yi waaye ciy nawtal la koy def ak i natt du gërëm ñooñu duñ gërëm yàlla da ko fay alalam jeex nga gis ku liggéey alal ju ko lew man koo yóbbu addiyee léegi di ko jaayee maa baax topp nit ñi di may ay ñaari junni ñeent di jaay maanaam ba loola ni këcc du am benn ba nga fa sun borom loolu ba kana koy moo tax mu ne nag nit ki da ko war a moytu jaamu yàlla géew gu Sëñ Tuubaa di ñu war a jaamul yàlla itam di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa saytaane bu jógee day dox li tax nga war a xareek moom li ci Sëñ Tuubaa wax dafa yomb xam dani amaraho bi tërki maanaam daal di ko wax ni leen wakkaluma sa yërtahoo sariha xaama ileeka bil asa sariha maanaam saytaane saa boo ko daanee ci lii mu jóg songale ca geewet lay sa loo soxloon si wàllu muhaaraba li ko li habidin bilaa mu jaanaba benn yitte la mooy yàqal koy jaamu yàlla ni moom ki weddi alal ma yoonam niwu ci saytaane moom maanaam buy jóg jëmut ci ki weddi yàlla jógut ci ki sàggan jógut ci ki jëmut ci kiy fecc ndax ñooñu ay mayeenam lañ yow mi jóg jëm ci yàlla taxaw te mi ci àgg te boo àggee yóbbaale mbooloo saa bu saytaane jógee ñoo laa ko tax a jóg loolu wax Sëñ Tuubaa la te it wala yusaalihu wala huwa yalin maanaam mënoo jubóog moom maanaam naa la jox lii tanga ba ma nangu ko te du daj te suñ borom a ko kattan la léegi nag bu la lu sëñ bi wax amaroo bi tërki su ma in xamil amaroo bi xajaleen li koy yoxil maanaam dala naa lii ma ta def tër bi xewi na sëriñ si duñ liggéey loo seeni doom loo fay def torox dong ngay def ñoo leer sa kër baay gi sama nuyu am nañ soxna xanaa gisoo étage bi yàgg borom commencé woon juddu loolu la seytaane yi njëkkee ngir nga bàyyi daara gi soo nee mënu ma fee ñàkk ne amaroo bi xajaleen mun la kon da ngay audité at yi nga fiy am lu yàgg-yàgg moom bu déwénee na nga dem wala nga gaaw boog te dem boo dee julli mun la gaawal te dem li koy yoxel ngir jëf ji rek yàqu ndax jëf moom balaa am njariñ mook doom juñ ëmb ñooyam doom ji day judd am juróom-ñaari weer wala juróom-ñeenti weer ñëw mat leneen luñ ca def ci te diggante bi matul awarte lay doon doom ji junn matul ak gubu dëgg te ñorul ak ku wàcc nag te yëggagut ak doom ji juddu te matul ak gubu dëgg te ñorul ñoo yemi mbir fa seetu ba saytaane nag boo tàmbalee mun laa tee tàmbalee day fexe ba doo àggal mu ne fay na jaa min saaka bil ixfa yi maanaam yàkkamti ka bàyyi nga ko fay na jaa min saaka mu ni fenn aba amara bir yaay maanaam boo lànkee loolu mun la yaaman gaa yi kenn nangu wut a yeewu njël di sikkar kenn nangu wut a yeewu njël jàngale kenn nangu wut a noddu njël gaa yi daara ji mel na yow fii woor nga daal di koy tàmbalee manifester di ko wan nit ñi fu mu waroo toog nga fas yéene jël kaddu ko foo toll di wane at yi nga am ci daara ji foo toll di wax foo féete sëñ bi foo toll di wax may yoom ci sëñ bi loolu mooy amara bir yaay fenn na jaa min saaka bi ay maanaam bu yàlla dogalee nga mucc ci ngir nëbbu ko amaroo bil xëj bi mu daan lay wan ni yow sëñ bi ba amal ci yow fukki nit képp maanaam li mu bëgg dana ko am diw ak diw moom bu sëñ bi amal ci ñoom ñu mel ni ñoom kon dañuy naaw ci jaww ji su ma xalaat saa ay xale saxee rek du la bàyyi léegi nag loolu nii nit ki daa war a xeexe moom mu mel nag ni loolu mooy pexem seytaane ba neex moom lu gàtt yomb na cee wax suñu borom dani du ko nurale ku gëmul yàlla loolu la wax falaasu da naka xanaa man la yominu biha watabaa haweehu fatar daay maanaam ki weddi yàlla topp bànneexam nara al ko bu mu la yóbbaale gis nga bëlham li ko dal xese bu gudd la diggam ak jabaar yi ne yaa kee Muusa lu ko suñu borom añale watabaa haweehu xamasaloo kamasalil kël bi kon xam nga bànneex wala tabil hawee fay di la ko suñu borom a ko wax maanaam bul topp sa bànneex boo ko defee mu réeral la kon kooku itam xam nga xareek moom ba mucc ci loolu doy na liggéey addina li ci suñu borom wax ñun ñëpp la ko wax ihlam annamal hayaatu dunya lahibun wa lahun wa zinatun wa tafaaxun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad loolu addina maa fi gën a rafet kër du ma sa morom maa la gën doom maa la gën jabar
maa la personnalité maa la gën a juddu maa la gën a bari compte ca banque ba maa la gën a bari doom loolay àddina lu ci suñu borom teg illaa mataaxul xuruur ndax boo xesee dugg ci pax suuf si moom maanaam dee boo xesee ñëw bañ jàppale ba yóbbu la nga fi bàyyi moom ñeneen lañ koy wax la yow jeexal nga ci léegi xam nga nag loolu bi mu amee sëñ bi dajee teg ni fal istixaalu bi dawaa iha abat min ba di mahrifatiha faddan yoxat maanaam lii am nii bu ko ab taalibe bi xamee ba noppi nag daa war ne sa get fexee tàggoog loolu saafaraw mu mel ne da nga ko ne nu may def mu ne ostafee dan xirfaanaha yaasaayi bu sumatil masaayiqin nusaayi da ngay dem nag wari sëriñ bu xam lii mu ñu wax xam nu ñu koy dindee ci nit xam na muy dox sa digganteeg yii mu yóbbu la loolu nag mooy tër bi léegi nag ni ñu koy defee ku nekk na nga koy defee ku lun loo himmatun yarqa bi abadan ilaa hasisin muhassin ci futuhaati ñii dañ lay ber ci suruq ànd yow xuslatu jàngal loo lay dog ñii di wérd ku nekk la ngay taxawal nun nag lenn fi Sëñ Tuubaa bàyyil te doomam yëpp maa si nekk ci ak ñum yar mooy jàngale alxuraan jàng xam-xam te yàlla tax boole ko nag ci biir waxtu jàng wa ngay yar taalibe bi ci tàggat ko ba mu tàggoog bon yii ba leeru gi suñu borom bëgg mu ne ci doomu aadama man caane loolu mooy tërbiya nga xam ne boo ko doon misaal ci ñaari yii loo ko ciy misaal mu dem gone gi door a juddu ndayam ji ko jur day taxaw moom lu ko may dee moom faaw day ne ci loxo waaye gone guy door a juddu mënut a yor boppam loolu ci nga xam ne xam-xam ak jëfe mënut a yóbbu ci yàlla ndayee xam ne dangaa war a namp doo nga mën a sooy ab liir bu ñu rayoon fii gàttu tabaski bi rey fukki gileem ci màggal gi indi afra yi nday ji moom xelam xalaatut ni saa doom naa ko jox ci lii mu ne loolaa dàq meew de loolaa dàq meew waaye du ko jox xam na li jig doom ji bu demee ba war a naan ruy day jaxase nampal ko ngir di ko naxee te di ko jox ruy bi di ko teete di ko moytuloo taal di ko sangal boppam ba gone gi mën a toppatoo boppam bu ñuy añ di ko woyi di ko wëri mbaa soriwut bu tëri jotee ñu ne ko kaay toog te tëri ba muy am xataa yow loxo asut dëxoo ba muy agsi nag ki mën a yor responsabilité boppam ñu ba ko loolu nag mooy tër bi mooy inférieur d'état yi nit ki day yor jàngoro nga dem inférieur d'état yi mën nañu laa faj ci lii mooy li téere yi jàngale nii wala ay code de la route ba ca yàgg ñu licencié ñu ni kii kat pommade la yor maanaam rien la yor cardiologue la yor tension bi de vitesse bi dafa gudd ñu yóbbu la nag ca ñoo yor machine yi ñu dëpp lay appareil visite la bu wóor xam yow li la dal lu mu su boobaa ndax malade bi am na sañ-sañu ni ordonnance wii ñu ma jëndal ñu ni ma dee ci naan benn doom kee jox nañ ko ordonnance wu ni mel waaye moom par ñaar doom lay naan tolluwu leen ay deret tolluwu leen as malade bi moom faaw day régler rek yem ci lañ ko yem loo buñ ko bàyyiloo xoromu si guddi da koy ba luñ ko bàyyiloo da koy ba misaal mii ma la ko wax nag mooy daara maanaam sëriñ si mën a jàngale alxuraan li ñuy def baax na ñi mën a jàngale xam-xam li ñuy def baax na daayira yi yóbbu addiyee li ñuy def baax na waaye nag la am njëriñ dëgg ci ku ko man danga naa sojjet dem ci médecin général ba yem ci infirmier d'état maanaam jàngal nañ la fer ngay ji amaana bind nga kamil nga ne sojjet dem ba ci hôpital bu mag ba mooy daara ge seexul mërëb bi bu mooy médecin général bi nga xam ne bii ku ko dàq fa ci ëngu bu la nee jàkk képp xam sa bopp mu taxaw ak yow su boobaa nag li des ci hôpital bi mooy lii Sëñ Saaliw wuy def da ngay gis ku nekk ci daara ji di jàng gis ku nekk ci daara ji di jàng te du dem tool gis ku nekk ci daara ji di dem tool di jàng gis kuy nodd ci jàkka ji gis ñoo xam ne bu ñuy julli ji ñii dañuy tayyel ñee toog gis ñoo xam ne ca mën a yàlla ñuy ne gis ku yor tàngal mi gis ku yor sukk bi gis ñuy sàmmi te ñoom ñëpp bokk lu ñuy wut ñoo bokk ne ci hôpital bi ku ca war a weesu lii sa jàngoro war a weesu lii sëñ bi dana la jëlee ca fa nga toll yóbbu la ca fee mooy tax nga gis ko yombat ba ci yàgg muy topp jëwriñ ba ci yàgg jëwriñ ñoom wàcc wala mu wopp ñu def ko jëwriñ ba ci yàgg ma def général loolu nag ki ko xamee nii ma ko waxee moo ko ni mën a defee ku ko xamee nii ma ko waxee moo ko ni mën a defee bu boobaa nag li ma misaal ci hôpital bi nga xam ne yow bu ñu la dee boo demee ñu tabax sa tànk sa xel xalaatul ñibbi te bàyyiwuñ la bu ñu la opéré gaz bi ne ci saw yaram sa xel xalaatul ñibbi te ñëwuñu opéré ba licencié la bu ñu la ne bàyyi loolu guddi lu ndawal neex say boo ko ci bëgg a lekk say bokkay lànk nit ki ne ci daara ji noonu la war a mel dem ci marché yi lu ma yi lu mu neex
ginnaaw sëñ bi day tere ko dem marché bu ca dem màggal si lu mu baax baax sëriñ ba nga jébbalu ba la nee toogal ci daara di bul ñëw sa baay faatu lu mu rëy laa wax de lu mu rëy ba la sëñ bi ne yëg naa ko de waaye sax toog ci daara ja ma gënal toogal ci daara ja mooy jëriñ sa baay moo lay jëriñ say rakk njëkk laa am soxna sa caati baay njëkk laa am soxna bu mu tax nga takkale si bopp soxna ñuy natt dëkk bi ba dëkk bi àgg nga bu amagoo kër moo la tax a yàkkamte amagoo kër lii ñuy wut ci yow bu ñu ko amee ci yow doone kenn am naa ko yàllaay xamal adduna bépp nit ki am na ko te doo ko wax ci rajo doo wër di ci presse bi di wax léegi nag soo ko fa bàyyee dem mi ngi mel ne docteur bi bindal la war naa si nanoo wala nga wopp ñu yóbbu la hôpital ba ñun la xaaral médecin bi nga jëm nga far dem wala nga ne médecin bi xamul dara wala nga ne man médecin général bi may faj infirmier yi du ma faj jëwriñ ji la sëñ bi booleel bu la du ma ko topp kooku mooy ki nga xam ne daa ne ci hôpital bi di faj waaye nag du médecin bu mag bi waaye loolaa neex sëñ bi moo yilif médecin bu ndaw bi lu war ci yow xam na ko xam na ni malade mi ngi ci hôpital bi loolu nag mooy wuutale tërbiya gii ak bu njëkk nit ñi naa daara yi léegi yi mooy yu njëkk yi yenn yee ñooña nag lañ doon wut dañ koo xaman ba boole wut ak jëwriñ itam ak ku leen di liggéenti gisuñu sëriñ daañu xam li ñuy wut daañu xam ne mag du nax boppam yaa bàyyi sa bopp bàyyi say bokk dug di wuti lenn lu ñu la ne moo koy may danga koy ne loolu mooy ab nen nga bëgg koo baxal am cib cuuj sun borom de mën na lu ne waaye musuma gis mu def ko nen bi moom day ñor nga lekk ko mbaa nga wàcc ko ñu bëf ko waaw loolu mooy daase yi nekk ci tërbiye gi maasu si mëndumbe gi xottu gerte képp buñ ko gisee ci tool bi danañ xam ne gën a ko lekk waaye ñi ko bañ moom ñëwewuñ ko waaw foo leen nit boo dikkee fekk leen fa donc nga bu ne daa war a mën a fexe ba ab sëriñam mën a waat ne fa ma ko dij ma nga fa waaye xëy na ma nga fa teng ko seet ba xam loolu mooy jàngoro ju wéragul rek waaw sëriñ da lay jëriñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam de ab jaamam. waaw koy jërëjëf sëriñ Abo Guèye leerale am na solo tubaarkàlla macha allah ni nga ko saraa ci njëlbeenu tàmbulee yaruk sëriñ Saalix ba nit ñu dikkalee ci njariñul tërbiye ak li ko tax a jóg ak ki war a yar ak ni muy yare sant nañ bu baax di sant ñi nga xam ne ñooy topp seen émission bi nga xam ne mooy njariñul tërbiye ci tolluwaay jamono xam naa sëñ boobu ko defee kon dañuy ñëw ci léegi ndaw li nga xam ne wala boo ki nga xam ne jóg na di sàkku ji lu baax te yàlla dogal mu am ko ginnaaw bu mu ko amee lan la war a mën a jariñ boppam ba jariñ ko société bi loolu rek muy wër ne am na ko ñu doog a xam ne am na ko su ko defee nag ñu doog a dikk ci suñu benn question bu jotee tëj incha allah. waaw moom de xam naa ne taw fexe dimbandiku ci yàlla ak tawassul ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak su barkeb sëriñ mat nay def ci lu ne rawatina dongay tërbiye yi ci biir yoonu murid yëpp ndax li ma wax ci biir yoonu murid yëpp la ne léegi bokk na ci daal li nga xam ni ku ne ci daara yi te bëgg faa jële lu mel ni lii ngay laaj bu mu yem ci mën na maa bay wala mën na maa yenub saako wala mën na maa gasi pax wala gaaw naa ci yónnin wala mën na maa jàng wala mën na maa tere wala bari naay kaang war may sëñ bi daal moom ku la ko gën a sàmm gën laa sàmm war may ñanaa magan ci sëñ bi bu la ko kenn waxu ci tam na nga xam ne ña nar a gën a gudd fan ci maasam gën caa amul mujj gën caa sedd ak dee ca la bokk yëkkati si diitu ku la mag ci yàlla wala ku la ëppale ci Sëriñ Tuubaa wala ku la ci raw ku ko mën dee ko moytu xamit waxin sa digg ak sëñ bi ak sa digg ak say moroom ak sa diggante ñi nga ci mag ndax meññitum tërbiye gi maanaam yii ñu wax bu doon garab guñ jëmbat suuxat ko ba mu meññ nga xam ne mooy nit ki ni mel maanaam résultat ak demam daara mbir moom bu fekkee faaw ci làmmiñ dong lañ koy wax nit ñi door koo xam amul njëriñ mu mën a doon nag lan la wax nii tubaab yi yare mooy safaana bu yor suñu tubaab yi dañ lay garaate booy dem boo ko tëkkul duñu xam ne policier nga boo ko tëkkul duñu xam ne douane nga boo ko tëkkul duñu xam ne ndomb ak tànk nga yor président buy dem dañuy indi drapeau yi wut barrage
lu ko may duñu xam ne muy jéggi loolu nag mooy safaanub ni Sëñ Tuubaa di yare Sëñ Tuubaa ni muy yare fi mu ne Sëñ Muntaxaa mii bu doon jaar ci biir mbooloo kenn ko ne naa àgg leen suuf kenn du ni sëñ baa ngi ñëw du am ko ko xàllal du am ko wutu kuur du am koy baaraas du yor drapeau wata bu mu yor lu mu tuuti ak lu mu ko woyofal bu ñu xisee xam ni kilifaa ngi ñëw kenn ko ne yaa ngi fexe fa mu jaar ak noo àggee suuf ak noo wanee ni man ab donga laa banque say tànk def nii loolu nag ci daara lay toppi nit maanaam xajoo lori nit ñi moo xam ñëw nga te am lu bari moo xam da ngaa ñëw te yoroo lu bari ku la gën a attan lori nit ñi moo la ëppale ci yàlla boo xoolee Seydina Yuusufa bi mu dajeeg bokkam yi ñëpp dégg na ko ku ko jànguti dégg nga ko ba mu demee ba yàlla fa nguuru Misra teg ci loxoom ñëpp di ko diglu mu sañ leen a tëjlu sañ leen a xorñañal bàyyam su jootal ko ndeyam su jootal ko ñooñu ruus ba bëggee dee dikk nekk ci biir mbooloo mi di séntu nu ñu leen def laa tasriiba alaykumul yawma la wax kenn du leen yedd alyawma yaxfirullaahu lakum wa huwa arhamur raahimiin daa fa jamaale suñu borom ji teg Seydina Muhammad fu ne jaar na fa ñoo ko génne Makka damm ay sellam nangu alale ay saabaam ba mu demee fatxu Makka ba gañee leen fukki junniy gawar ak ñaar topp ko Makka gépp mu ubbi ko dagg xirim yi sànni toog ci benn toogukaay ñëpp xam ne amirul mu'miniin ñëw na ki yàlla yónni ñëw na naafeq yi rus yéefar yi toog fi benn barab kenn ku ne mu sañ a wax ci yow la mu bëgg nañ ko yeewu sañ na koo wax rey leen nañ ko sañ nañ ko wax nañ génn Makka sañ na ko wax dani dem leen antum tulaqaaw maanaam boyal naa leen maanaam mën naa fayu de kii Seydina Iisaa bi ko suñu borom ne anta qulta linnaasi ittaxizuunii wa ummiya ilaahayni min duunillaahi mënal na ko ni waxuma ko ndax wallaay xam ne ni waxu ko maag ay Maryama jaamu leen ma loolu Iisaa du ko wax te bàyyi yàlla loolu Iisaa du ko wax waaye xam nga lu mu wax laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa laa ilma lanaa innaka anta astaghfirullaah laa ilma lanaa innaka anta allaamul ghuyuub maanaam benn xam-xam umu ko yow daal yaa xam maa qultu lahum illaa maa amartanii ba tey néewut waxuma ko dane rek man daal waxuma lu li nga ma wax la wax alhamdulilah rabbil aalamiin moo ne fii ne bi loolu amee mën naa bëgg a tàggoog ñoom wax leen waaye dañuy in tu'azzibhum fa innahum ibaaduk yow da buur nga bu la neexee mbugal wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakiim yow boo leen jégalee loolu la ñuy séntu ci yow gis nga nooyeen mi ko defut te yor garaatab yonent ba lay labee doomam bokk ca wéy na wax xàqu la wax wa anta ahkamul haakimiin dana suñu borom inam nii min lii wéy na wax xàqu saa doom ci saa waa kër la te sa dël dëgg la wa anta ahkamul haakimiin te yaa ngi dàq atte ñëpp ana sama doom su ko suñu borom day sa min ahlika ba noppi teg ci ne ko faata alal ni maa laka bii ilmun maanaam toroxlu maanaam wunut ni yàllaay buur moo sañ a def daa jàpp ni doom moom lu mën a xew wërta la maanaam bu ñuy wax doom ba maanaam mooy bàyyi yii ñuy wax noo yi na jur kooka ndax soxnaa ma ko jur tere ko ne dara na ko waaye ginnaaw bokku ñuy diine weddi na ko bokkut ci léegi nag téeñal ab sëriñ ak wet-wetal say wax ak woyofal ak toroxlu ak nuur ci loo xam ni nangu woo ni maa juum ak bëggum njiit ak bañ a des ginnaaw ak jàpp ni loo bokkut wërta dox wala lu ñuy def da nga ko war a yëg mbaaru dox yooyu yëpp ci pakk yi gën a rëy ci ku am yàlla ba noppi ci la bokk ndax nooyin mii ku am yàlla ba noppi am garaatu yoon waaye gis nga li mu ko jural léegi nag nooyin kii kaye nu mu tudd Yuusufa ma toroxlu delloo si lañ koy bokkam delloo si koy waajuram ñu adapté wu ci jënn diine ji rafetoo ba faatu kon loolu nañ koy xam loolu mooy ku ñëw xajoo lori nit ñi suturaal leen seen i yëf-yëfaan ndax borom jumaa ji ñu bokk yaakaar wax naa la ni la bi mu xareek noonu yi pataluñ ko laggaluñ ko te suñu mbooloo mënuñu ko leen fi bàyyi woon lépp 100% la doon dox
ba tubaab yi jaaxle ci moom mënaluñ ko dara mu wax ne salimtu mi ne daay turan ñëpp xam ne maanaam ma defut moral defut masla ñoo dem ba bàyyi la ñuy def ñoom ñu masla ak moom kon mucc la ci ñoom ci loo xam ne ba yàlla sàkkee dina ba ci keroog ba ko suñu taa waxee kenn na ko fi mas a amuy Seexul Xadim koo yaakaar yi boolewuma ko ci laa ko boole mu dellu wax ne xeer naa bil ahdaa turan maanaam not na noonu yi not goo xam ne suñu borom juboo naag moom ci noone naa leen ni def na la leen def koo waxee fi nag not yëpp bu doon yàlla addina bi ni fi jóg tey nga indiwaat beneen addina delloo si waat ma maag yeneen i nit suñu borom def ko lu tax suñu borom amut koo dégg mën la lii la yàlla man lee yàlla du ko def xamut yàlla ak ku la ko mën a wax xam nga koo xam ne mucc nga ci ñi ngay xareel ba noppi not leen ñuy say jaam nga sañ ca lu ne lan la ki teg xafawtu xam ne ahdaa yi turan defu leen dara da leen jéggal mot la xam te xafawtu ahdaa yi man sa fi këlkël yi la wax maanaam nigul ba jaaxle naa banaa leen ak yàlla maanaam ci seddu xolam mën a fay yu ba noppi baal leen la def loolu ku jógee ci daara ji sa bokk yi la doon seetaan ak naa da ngay taxawaalu ak jëloo seetaan duñ la seet si duñ la may saabu duñ la gane si nit du am doom ñu wax la ko limaale wuñ la bul fàttali ko loolu boo gisee ma di ko wax loolu mooy dafa bokk ci résultat yi ku jógee ci daara ji te indi loo war a indi nit ki dafa war bu jógee ci daara ji nii Sëñ Saaliwu defan Sëñ Murtala Mbàkke def ko nga xool li mu réalisé ci ay école ak li mu jubal ci nit ak ñi mu taxaw xool Seex Sohaybu Mbàkke li mokkal alxuraan ci loo xam nga xam ne am Sëñ Daam Abdourahmane loolu mu teg fi barab xool Sëñ Abdu Lahat fi mu jëlee yoonu murit ak ni mu laabale dëkk bi maanaam loolu moom lañ soxla ci ku jógee ci daara ji maanaam la nga ci man maanaam la nga ca man jëlee ko fa saam ko fi barab jariñ ko ñu ñëwutoon boo mënee jàngale nga dem wuti suuf si yaatu te bañu naa man mënu maa gën a corniche beeg nangam ak nangam Sëñ Saaliwu defu lay internat bu ko def boo amee gi tax def ci soo amee nuñ koy waxeeti ñax def ci ndax Sëñ Saaliwu mii ñuy jàngale nun ñi ñëpp ci loolu lañ yar néegi ñax ci la ñuy yar ba ay tabax fekk kon mosut a wuti dara lu ñëw barke bi liggéey bee ko indi waaye mosut ni mënut a ñàkk fan nañ fi diñee nañ fi woor jot na amuñu café Tabaski jot na ñu reyu nag bokk loo ko loola aman bi ñu demee ba war a ko weesu nañ ko léegi la yàlla weesale nag mënutu daal lor ni nga mel ni ngay dox adduna féetale ginnaaw mënu daal lor adduna féetale kanam nga koy yóotu loolooy lor kon kenn ku ne la nga jëlee ci daara ja boo dee taximan wala ngay chauffeur patron wala ngay chauffeur transporteur beneen wala ngay newetaan yi wala yenn gone yi jàngan tracteur ay sëriñ wala yeneen i entreprise di leen jël ñu leen di conduire ñuy bay wala nga def jàngalekat wala nga def chef de village wala ngay doomi cheikh joo xam ne da ngaa doon woon ak cheikh ca ba nga demagut ca daara ja kenn ku ne xamal ne Sëñ Tuubaa sëmputu toll ne kay leen wuyu ma daa am congrès bu may wote doomi Sëñ Tuubaa mosu koo def ñem yar kenn mosu ko def ku ci ne fa nga njëkk a wàcc ba nga gisoo koo xam te am na ci ñoo xam ne ay Sëñ Basiiru ñoom ñii ak Sëñ Baara Mbàkke ku ci ne ba fa nga sanc ba nga koy sanc wàcc nga fa ba xool suuf si xam ne fii neex naa jaamoo yàlla nga door a laajte ba xam fii kumar fooy naa ne kon waruñu woon fu neex bala maa jàngale damaa defar daara ji wala na ci état bi dugal loxoom wala na ma tabaxal daara wala naa ubbi yoon wu may jaar ba gaa yi dikk jàppale ma wala naa bokk ci mbootaay sàngam ndax ma mën a am nangam wala naa jaay turu sëñ bi fexe ba am ay soppe yoo xam ne bii may ànd ak ñoom di dem ci sëñ bi wala may ànd ak ñoom dem ci doomi Sëñ Saaliw ngir ñooñal ànd ngay ànd ak ñoom ñu yor la ci yooyu yëpp fallas lay indil nii fallas yéen ñëpp jàngeen ko nit ki boo waxee ba mu jox la alalam wala mu teg la foo xam ne bii boo nekkan sa kër baay du la fa teg nga def ko ci kaw baat ko nga xam ne xoolu la ba nga dal ko waaye yaa ko def ci kaw sag mën a wax wala sag mën a lijjanti xamal ne da ngaa rooti mu yóbbante la ci doom bul jàpp mukk ni dalaa may xaalis bi da ngay rooti mu jàpp ne yaa ko tane ci ndox ma mën la duyal ma xandi gi boo sëfee xandi gi xandi nit ñi ba fàttee rootal sa bopp soo àllaaxiraa ku ne day taxaw ne Sëñ Tuubaa kii kat yaa tax ne ma yóbbante ko ba mu ñëw ci yow na ma jox sama biram kon nit ki lu mën di def na ci boole lii Sëñ Saaliw waxan Sëñ Saaliw dani man boppam la wax de ak ñi ma bokkal bàyyi ak sunu waajur yu jigéen yi
suñ Tuubaa indiwuñ ci àddina ngir bu àllaaxiraa ñu dem fa sun borom di lay ak a layee dafa am fu mu nu jëlee fa sun borom daa am fu mu nu fa jëlee indi nu fii ngir yaatal njariñ li muy njariñ bindee fi waaye bu àllaaxiraa fa mu nu jëlee woon la ñuy delloo parce que suñu taw si yoo ko wax daal ni kurul ñoom nag kurul nun ñii mu jur xàqan génnewuma ci kenn de ndax loolu la wax kurul nun ñii mu jur ci góor ñi ak jigéen ñi ak suñu waajur yi jigéen ñi suñ Tuubaa nee na sama gaal laa yor gaal gi du rab du xar du maxe deesu ko ñingo deesu ko sàcc naxante dugalu ci nit deesu ko tëj ba ba ñuy wóol bufte bi loolu waaye def ba àllaaxira suñu Tuubaa day du përi ci gaal gi juutal ko ñu ne ko nii tasaare ko ñu ne ko ne ñëw jël yi te ka jébbalu kër si Masamba Diop ak ka jébbalu kër si Assa Dieng ak ka jébbalu kër si Daaru Asan Njaay ak ñii nekk ci loxoy doomi suñu Tuubaa yi benn atte la ñu yor noo bokk waka woon ñu yëpp ku ci sa morom ëppalee sëg yaa fu sa la ko teg te ñoom ñëpp damaa nangu ni ci maanaam ñi ci nekk ci tërbiye nii maay seen diwliñ ndax maa leen ci mag te sama sëriñ man ci nii moo tax pakk yooyu ma di ko leeral waaye man du ma nit koy gaaral ñëpp a ko bokk du suñu daal rek toog ci sëriñ wër ko ak xëy dem fa te woowu la ak lu jóg sa yoon na ci ak mel ni expérience foo toll di boolaate ay wax dégg nga lii di waxa di lijjanti fallas lay indi ak perte mooy ku sonn ba nëpp jëriñoo fallas mooy ku doyloo nit ñi ba jaamu woo yàlla wala nga amee leen ay àq ba laaxaraa ñu laaj la ko yooyu yëpp leen amu ci njëriñ léegi nag loolu mooy yaatal liggéey bi Sëriñ Saliou maanaam la nga jëlee ci daara ji boo dem chauffeur ñu fexe ba ñëpp ni man ku déggati kuy wutub chauffeur na dem ci ku Sëriñ Saliou yar état bi sax di ko wut nga xam ne surga si ñuy wut ak ña leen di liggéeyal ci seeni bureau dañu naan nañ dem wari ku tërbiye man daal ku tërbiye ma mën a yor nga xam ne doo tooñ doo yàqal kenn buñu la déggan téeméeri million doo ko nettali boo amul dépassé da nga koy leb waaye doo ca fab doo war nit ci wax doo ko war ci jëf loolu mooy njariñul tërbiye boo dem jàngalekat nga fexe bay jàngalee ni Sëriñ Saliou bëgg ko ni jàngale yërëm gone yi di leen yenn luñ attan te loo ci am mu doy la bu la seeni waajur tëralut fayuñu la bis dana teew suñ borom wut yoon moom jaar bañu daa fayu duñ la gañee man loolu ku ma ko wax nga gëm ko ku ma ko wax te nga xam Sëriñ Saliou xam sunu nekk fa xam nu fii nu toll da ngay xam ne lii ma wax dëgg Sëriñ Tuubaa rek tax ma wax ko waaw kay ku ci jariñu kon yàlla ñaanal ñoom ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saliou te ku ci jariñu itam mu defal ko ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaw yaa ngi jëf Serigne Abo Gueye jërëjëf waxtaan wi am na solo tubaarkalla macha allah njëlbeenu tàmbali yaruk Serigne Saliou ndaw li nga xam ne bëgg na koo jëriñ naxtaan ko ba jëriñ ko ginnaaw bu ko jëriñee ni mu war a mel ba jëriñ boppam jëriñ société bi ci loolu rek muy wër di wax ne jëriñ nan ma bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéenay topp émission bii mooy njariñul tërbiye ci tolluwaay jamono saraa bu yaatu la comme noonu mu ci dikkee kon bu ko defee Serigne Abo noonu nga ko waxee am na solo ndax du jar ñuy présenté ne kii muy suñu Abo ndax dañuy bëgg wax ji mu doon lu ñuy jariñoo te bañ ko barkeeloo ndax mbir mën nga ko barkeeloo te doo ko jariñoo waaye jariñoo ko nag day ëpp barkeeloo gi te biñ ñëwee ci biir daara ji gis nañ ne yar bii ñuy fekk wuutewul ak yarub Serigne Saliou ndax daan fi fekk ay ndaw yoo xam ne danañ jàng alxuraan di ko mokkal di bind ay kaamil wow ba noppi di jàng yëkkati xasida di ko durus ba noppi di ko mokkal ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee kon nag Serigne Abo dana ñëw ci suñ dernière question Serigne Abo ak Serigne Abdou Lahad Mbacké mu Serigne Touba Serigne Abo ak Serigne Souhaïbou Mbacké mu Serigne Touba su ko defee xalaaka boobu nga xam ne seqoon ngeen ko nga dikkal ñu ci gis nañ fi benn nataal bu am solo boo xam ne Serigne Mourtada Mbacké mu Serigne Touba ci ab photo day mel ni Xelkom la nu mu fa ñëwee woon ak lu taxoon mu jóg ba nga ànd ak moom ci photo bi bu ko defee ñu tëj. waaw xanaa ma njëkk laa tontu ci li nga mujj laaj rek muy mbirum photo bi boobu daal mooy ñaareelu atu Xelkom ba fa daara yii ci soowu demee nga xam ni ñoo njëkk a nekk Xelkom ànd ak Sëriñ Saliou jiite ma yoroon tracteur yi muy juróom benn daara da cee am ay jamono Sëriñ Saliou wax ne sama gone yi jóge ci soowu bi dem fee ca Xelkom ja léegi ñu am fa ren ak déwén te gisuma ca kenn ku ma ca gis rek da ngaa wér di ñëw fii wala nga soxla ma ñëw fi te ren xam naa ne du ma fa mën a dem loolu la wax daan nag ne gone yi am ci ñu ma gis loolu mënuma ko ñemewuma ko itam daan na si Mourtala kon na ñëw demal ma fa boobee nag ci taw fee xam moo coobarewu si Mourtala dal fa ma ne loolu nag du mérite bu nekk ci man ndax ñi gën a suufe ci moom ci laa bokk waaye
dadi ni fa ma tànnal ma dal fa man ma ne fa mooy diggu suuf sa mooy Touba Xelkom nga xam ne day mel daal ko fa ñëw mel na dem nga fépp fa mënta dem su Mourtala nag ñëw fa xam naa sax soriwul weer yi ñu ne catul weer wi ñu génn ba weer wi ñu génn desee juróomi fan dafa ñëwoon fanaan fa yenduwaat fa gone booba nag dañ ko sëñ bi noonu lañ ko wax waa tund wa ay mbegeeg gonjaak Daaru Salaam bukki bargaak mu réeg yooyu nañ ci ku bëgg ñëw daal na ñëw mu fanaan fa yenduwaat fa ba ci waxtu moom fa ñëwee woon ci ëllëg sa photo bii nag ña gone yu sob ya fa nekkan te doon ko sàcc di photo ndax booba itam tagguwuñ ma ta amaana buñ ma tàggu woon du ma leen tere waaye dañ dul xam fa ma toll gan ña fa ñëwoon nag di dem ñoo ko doon photo ay photo defe naa suñu am sërum Daaru Muxti moom dafaa jiitu si sax suñu Mourtala ndax suñu sooy da ko doon da nga fay jiitu ngir nga di ko wéttali moom mu nag amoon na donga bu ñuy wax Mbay Njaay defe naa moo luy woon saxaar gi sax ay jamono kookee nag ñam àndaloon ñoo photo woon photo bi kookee ñam àndaloon ñoo photo woon photo bii bu ma ci jumut léegi budul moom it di kenn ca donga ya waaw waaye yëg naa ne daal moom mas na ma koo jox moom may Njaay moom ba mu fa ñëwee jox na ma photo bi loolu mooy li ci ne li nga wax muy nuru xalaaqa ñoom amuma ak ñoom xalaaqa dañ maa moom dari nag ni ginnaaw bi ma Sëñ Tuubaa moomee ba noppi murit bu ne moo lay yeew fa nga ne dij la fa def ko muy sa mbalka waaye man yàlla dafa dogal Sëñ Abdul Ahad day sama sëriñu baay ba noppi teel a jële sama baay ci biiri bokkam ba man ci loxoy Sëñ Abdul Ahad laa juddoo te juddoowuma ci ay loxoom nii rek comme ça nii yenn donga yi juddoo ci daara yi biir këram gii mu may Sëñ Saaliwu fi laa juddoo muy foofu fu Modou Gueye ñoom di ne te booba ca loolu laa fekk sama ñaari waajur yi loolee nag daa yàgg lool ndax ca lañu ne di ca ne ba maam ñeent fukki isib ak juróom-ñett ndax ba ma matee daal man bi ma juddoo Sëñ Suhaybu Sëñ Abdul Ahad moo coobare wu ñu tuddi ma Sëñ Suhaybu ndax sama baay day xarit Sëñ Suhaybu moo ko digalee ni tam mu sédd ma Sëñ Suhaybu bi ma matee dara yët na ma Sëñ Suhaybu Sëñ Suhaybu ma bindal baay ci loxoom defal ma yeneen wax ma it yeneen digal ma it ni ma boole naa ak sa baay ndax yow da ngaa tuuti waaye foo ne mën nga fa nekkal daal ne sama baay sakul lii ma ko sax moom ba ma waxee baay siin miim alif laam laam moom Sëñ Suhaybu ba muy yett yoon dama ne àndal ak sa baay dénk naa la ko waaye foo ne xamal ni maanaam moom naa naat ak sama baay dil si ci loxoy Sëñ Abdul Ahad ba Sëñ Abdul Ahad toxal sama baay yóbbu ko bukki maan nag moom ca loola ba ak wéradi gum metti Sëñ Abdul Ahad indi ko kër Sëñ Suhaybu ni ko daa bëgg nga fajal ma ko ndax man oom ak gët te wéradi gi dafa metti waaye loola te mooy at ma Sëñ Fallu làqoo nekkate booba xam naa ni loola lépp mooy dogale suñu borom daal bi sama bàyyi wéree nag da ngeen teg Sëñ Abdul Ahad làqu Sëñ Suhaybu nii Sëñ Abdul Ahad amatoo ak gët te Daaru Salaam dafa sori damaa bëgg nga jëli gone yam daa jàngal boole ko moom mii ma boole leen yilif saytul la lépp Sëñ Abdul Ahad wéyal loola man loola moo indiwaat sama bàyyi ci loxoy Sëñ Suhaybu waaye fekk na naka jekk Sëñ Suhaybu boobu moom Sëñ Abdul Ahad nag lu ma ci xam mii ne ko ni ñemee ko ni ay doomam ya nga xam ne am na ci ñoo xam ne maa ngi ñoom a bokk jamono yi gane àddina ñoom loolu fàttewuñ ko Sëñ Mourtala Sëñ Abdul Ahad mii fu ñu dajee dafa mën naa ñoo bokk bàyyi ndax lu Sëñ Abdul Ahad mas di jox noo ko bokk lu mu mas di wax noo ko bokk fekk sëñ bi itam dafa doon koo xam ni neexut a wax lépp Sëñ Suhaybu Sëñ Abdul Ahad waaye ni mu ñeme ni ko waa këram ñemee musuma gis kilifa gu ne ci waa kër ñemee sëñ bi moom aw tàngooram ak njabootam du ko wax noo ko def neex na ko léegi nag loolu man moo ma di da booleeg Sëñ Abdul Ahad ginnaaw bi ma tàmbalee bi ma nekkee ci loxoy Sëñ Suhaybu ba sama alxuraan àgg Sëñ Suhaybu moo coobarewu laajaat ma sama baay ni ko ku ñu ma mas a jox mu jëbbulu ci man tamaam ci moom sañ-sañ day boole jàng ak liggéey bu jàngee ba lépp day dem liggéey ndax yaar yooyu fi ne koo xam nag jàng doo nga la fi indi boo bindib kayil ma delloo la ka ma la joxoon daa damay boole Sëñ Abdul Ahad sooy bi mii ni ma moom laa def sa bunt ci man lu mu la wax maa la ko wax lu mu la def loolu na nga ko def makki kañ yi ma nga tool ya bu ngeen demee mooy jiite mbay ma waaye yow lépp loo daal di koy waxee Sëñ Laat bind ko ci kayit dem jox ma sama néeg bi boo ci duggoon fekk fa kayitoo na nga ma suyal léegi tërbiye googu ma doon tërbiye waat nag ca Tuubaa Belelu Sëñ Abdul Ahad daa yokkaat sama jaxasu Sëñ Abdul Ahad
ndax jenn sëñ laata moo man daara ja comme nii nu suñu Saliou joxe suñu soñ bu joxee suñu Saliou suñu ëmlaat la ko jëkk suñu soñ bu sëñ laat la njëkk a def loolu maanaam dongay tërbiyaam yaa xam ne mënuñoo jàng foofee lañ nekkan sëñ laat jox leen ni tool ñuy bayal suñu soñ bu mu boole ñuy dundal yor na ba ca yàgg ñu indiwaat ma ci biir dëkku belel bi ma di fa jàngale ba am fa yaareet ci kër suñu laat soñ bu googu yooyu daal moo gën a yokk sama jaxasu sëñ laat ginnaaw bi nag bi ma dil si waatee ci loxoy suñu soñ bu ci 81 nekk ci këram gu mag gi moo boole maag suñu dën bu so muy sama jëwriñ tofal ma ci moom ba ma am fa yaareet la suñu soñ bu coobarewu jox na suñu Saliou def ma it may seen mag loolu man moo ma tabal ci loxoy suñu Saliou kon jenn alal jee dari nag ne gone yii mënuñoo xam loolu gone yii xamuñu loolu waaye bàyyi suñu tambidu bàyyi Moustapha Gaye bàyyi si Modou Gaye yaa ngi dégg li ma lay wax bàyyi jaaneem suñu Amsatu Jaxate bàyyi Amadou Jongo mi nekk kër suñu soñ bu bàyyi Baara Ndiaye mi nekk kër suñu laat ñoom amoon nañ xam-xam ci ni kër gi daa mas a nekk genn nekk benn reeru ba ca yàgg ñu def ko ay tool suñu laat nag naka jëkk mooy kilifa ñëpp moo daal liggéenti lépp moo daal liggéenti kenn ku ne la war ci sa kër moo koy liggéenti fu nit war a dem moo koy wax kër suñu soñ bu gii kër suñu Saliou gii ba muy nekk ay seng xer yi ñu ko doon sampal door a fab seng yi daj ci dongay tër bi suñu laat yi yu mag ya ak yu suñu soñ bu yu mag yi ak yu suñu Saliou yu mag yi la suñu laat boole yóbbu bukki war ga ñu dagg ko te fooreb xel koom boobee kon loolu xam nga yàgg na waaw loolu noonu la demee yàlla ñu suñu toit nangul daal gërëm ko te itam lépp lu ngeen mën ci nekk ci lu leer te wér maa ngi koy ñaan njaboot gi ndax lu leer te wér rek mën a sax ay lu bi daal ñëpp ko war di moytu rawatina ku ñu nii demal nga ca daara ja tuddoo gi sëñ bi nii nag sëñ bi moom yàlla ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Fallu yàlla leen defal bayre boo xam ni maanaam ku jóg ñoom ngay tudd ñu ay soppe yu bari mën nañoo ñàkk alal jurul jeex ngir soppe sëñ Saliou ñoom ñëpp la yàlla fay waaye daal li gën mooy lu waay def nga di ko def ci ndigal waaw man daal koo xam ne maa la yar loolu laa la digal looy def ko ci ndigal maa nga jàpp sa bopp loo man lu mu néew boo ko xeeb loolu daal defe naa man yàlla na ci yàlla defal daal mutum raafaqatu fi xidmati tawfiq xalaqina almunimil xayri ma ahil jahli wal alami te nangul na ko jërë ngeen jëf. Sëriñ Abo sant nañ bu baax tubaarkàlla macha allah site bi nga xam ne mooy groupe Khelcom communication nga xam ne yittee mooy yaatal liggéeyub Sëriñ Saliou lépp lu baax lu ne rek te mën a génn mu war koo génne lan nga ci sànni ay kàddu soññi ak kàddu ñaan yoo xam ne danañu mën a jottali sunu xel ak sunu bëgg-bëgg fi mu bëgg mu yegg fa mën faa yegg. waaw ñaan gi de mooy matériel bi xam naa ni matériel bu dangay waaye xaw ma tur yi def ngeen nit loo xam ni yaakaar ju ma xaw a mën a waat ni bu Sëriñ Saliou ñëwaatan it du leen yedd ci seenu ñëw fi man fi ma ko tege itam du ay bëtin du ay jagoo man sëñ bi moom ma baaxam rek labal ma ci ba ma nuru dara nii di añ di reer am kër waaye ab yaafus dong laa bu amul benn njariñ musuma ko féete fenn waaye daal man li tax damaa gis njëriñul tërbiya bu yàlla dogalee daal ngeen sàmm ci loolu sàmm ci it war may Sëriñ Saliou jëpp ak lépp lu aju ci Sëriñ Saliou ci këram gu mën a doon ndax nun ñii di ay dongaam amuñuy kër amuñuy donga amuñu alal ay bagaasam dong lañ yor suñu seex mii fi ne ak rakkam amut lu moom léppam alale Sëriñ Saliou la ndax ba fi bàyyam dina lu mu mës a am moom la ko jox te lu mu nekkan bu ko bàyyi la woon mu bàyyi ko fi seere mooy jàkka jii suñ bas Khelcom di jiitee ba mu koy def da ko caa tàggu ba mu la koo jébbal ne ko seetaan loo ciy def kon nañu xam ni kenn na fi ne muy Sëriñ Saliou doom yu góor yi ak doom yu jigéen yi donga yu mag yi yu ndaw yi ña wàcc ña yeewu ko ak ña fa des lenn lee Sëriñ Saliou ku ciy wax dee ci wax lu baax di ci nettali lu baax di ci defar ndax yàlla nga defaru Alaaji Fallu Mbàkke daa waxoon fii ni yoon wi moom suñu taa mel ne ko ni mu bëgg mu mel ni defaru na ba noppi nit ciy defar ba defaru wala mu ciy yàq ba yàqu lim daa ñaanal nit ñi moom laa leen di ñaanal kenn ku ne fi nga bëgg a àgg ci yoon wi ci jëf ci ak jariñe ci rek yàlla na ko yàlla defal mbootum raafaqatu fii xidmati tawfiq xaaliqina almunimil xayri ma ahil jëli wal alami jooju itam bari waa na ko ñaanaloo dara mu ne leen yàlla leen ci fekk xam naa yi ni Sëriñ Tuubaa dara am luy neen wala muy naax saay amut groupe Khelcom communication moom ngeen tuddee kii àggale daal fa kawe seen njort ni liggéeyu Sëriñ Saliou bi àggee fa kawe njortam waaw jërëjëf. Khelcom communication
Ini ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës ko man ko suivre.